Bienvenue sur la chaîne YouTube Belel TV dal leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube Belel TV di chaîne bi jug ngir l'islam ak liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul daw leen gaaw abonné te partagé ndax nag chaîne bi njëriñ rekk la dañ kumpa jeex na ak Belel TV di chaîne bi jug ngir liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul kibra wayu littal ba mu jëli dongoom def ca tool yonen ba bam ko fa bee ni diis na lool te metti te boole ko limub atam di tuuti ndax ci fukk ak yentam di xaama wam tasi di at mu tiis ba mel ni ren jii dellu si loolaa dëppoog ñëwug sëriñ bi Tuubaa mu ñëw si yaare dal di toppi taaw ba fekki magam ju baax ja am di Mustafa jébbal ko boppam mës la juuyoo kilifa nekk ti ndóodi dëkk faak magam ja ake ni roog baayam ba cay jikkoom ja tuddi jikkoom mbaa di ko lim daa yombul ku baax ba mel ni moom wallaahi yombul mu yanu yan bu rëy rëy te diisul buur yàlla xar baax yam ko may daa tuutul la diw meloom Bàmbaa ko sàkku yàggu na nii mun yiire yal na dem ba àjjana la diw meloom Bàmbaa ko sakku yàgg na nii mu ni yiire yal na dem ba àjjana mu nekk faa Seex Mustafaa ci ndigalam di ko jëfal ba xëy fa làq ngërëmam Seex Mustafaa ko yabaloon Daaru Salaam jox ko ndigal ci dasta sin muy daaraam am na ngërëm ci ku ko mag ci Bàmba ak ku mu mag ci Bàmba ngir pastéef ba ànd ak tereem ya di liggéey tey jaamu looloo waral kennam du jëf malaamu lewat ba waa tund wa wépp ñeme ko boole ak ñem ak dëgg ku dëng sori ko mu boole ko ak di leen defal lu ñu mënul mbaa suñ amul man ku ni mel daa koo xamul góor ak jigéen ku ñëw mu faj sa aajo digal la jaamu yàlla moo am aajo jëfam ci nit ñi yàlla dong moo ko xam naak payam buur yàlla dong moo ko am mësul la boddu mbaa mu tooñ doom aadama mend bi naa ko nit mësul ni tooñ na ma mësul la boddu mbaa mu tooñ doom aadama menn mi daa ko nit mësul ni tooñ na ma xamul ku néew doole xamul ku bari le lu ñëw ci moom ci ab safaan mu jéggle sàmm bu sàmm sax baruuri toolam su ca yamee kenn du ko yëg fa lay yam lem jëf ci nit ñi menn xel du ko xiyaas saabu rangee ca góor ña gën leeni palaas doonub murit saadix bu ñàkki caaxaan sa su jumaa ji genn góor du ko ci daan ku yeex mu ñaar benn la ci jumaa ji lii moo waral mu am xadaa alxaaji ci xaama dasta sin la ñàkk waayam Seex Mustafaa Mbakke magam ndar laayam mu daa di songu fallu laahi Mbakke ma donn yoon wa yooya gaay ñoo tekki fa mu tegoon baayam la teg Seex Mustafaa bam leen gisul Seex Fallu ñëw mu teg ko faa du juum du farfarloo xolam amul kañaan moo mi jëfam lépp la teg ci alxuraan ku aw sariixatu te aw xaqiiqa la ku leeri mbir la moom du xiili xaala du wax ca kaw di wax ca suuf day leeral foo ko mosaan fekkit ku baax lay toogal mësula jëw nit te bëggul ku jëw fi moom ku jëw fi moom su ko yëgee nga dal ni xiim cërum ngëneelam ba ko yàlla jagleel ca lay tibal nun ñii ko yàlla booleel sax ci liggéey yàlla fàtte adduna man jortu naa ni kii jikkoom ya fàdduna xëccoowuloon ci addina ay daraja ngir jay na war na kuy xëccoo ay daraja daa wax ni addunaa ngi nii lum la andil cib xaritam la ko nangoo ni la jëlal fom ko masaafiir bajjo jaar fa jàll ko nag yoonu murit yépp ndax nit ñi kat ay taalibe lañ waaye nag sëñ Tuubaa képp lañ gëm képp koo xam ne nekk nga seen biir te melo woo nga xam ne moom lañ bëgg ci sëriñ bi danañ la wormaal de waaye nag du caagéen foo leen jëme ñu jëm fa boo nekkee ci li nga war a nekk nag muy li sëñ bi bëggoon jaamu yàlla liggéey ak maandu
foo walbati jëme fa nit ñi rek ñu nangu topp ci yow jëm fa loolu nag yaa ngi ci bu baax yaa ngi leen di dimbale nag ndax ku lay woo jëmele ci liggéeyal sëriñ bi bëgg na ngaañ sëñ Tuubaa daa wax ne barakatun bi nayli xayri nihma tunsil muridin ana il xidma sëriñ Tuubaa daa wax ne xiiwal gi nga xam ne ñun moom la ñuy am ñun murid yi ak yiw yi tax na bépp coono boo xam ne murid am na ko ci liggéey bu añ ba dikkee nga fàtte waxaat na in hadara yawmul baari su bis pencee wa daraba siraati fawqa naari bañ fab nag siraat teg ko ci kaw pont bi nga xam ne ku bëgg a dem àjjana ci ngay jaar tamit yëpp danañ maase tiit jàpp ndax kat balaa kenn dem àjjana da nga romb pont boobee te pont ba nag la ko ronu mooy sawara Sëriñ Tuubaa nee na bu boobaa ba ñëpp jàq ba tiit naa daa munaadin nee na dañuy dégg am malaayka mu wax ci kaw ne ana ahlul xidma nee na mooy ana ña doon liggéeyal yàlla ñu ñëwoon Daaru Salaam bokki barka ña demoon ma ne ana su malaaka mi wootee ba ne ana ahlul xidma ba ñëpp ñu maase wuyu fa yu'maroona lil jinaani nee na yéen ñi nga xam ne yéen a wuyu gaaw leen dem tabbi àjjana sun borom moo leen di wax ci kàddoom ne leen gaaw leen dugg àjjana yéen ci loo xam ne du ngeen ci dajeekum coono du ngeen ci dajeek fitna kon nag liggéeyal yàlla te lii ñu nekk mooy liggéeyal yàlla mooy xidma dëgg bàyyi sa kër bàyyi sa njaboot bàyyi sa yitte ku ne xam ne ne sëriñ bi am na jëwriñu boppam yoo xam ne mooy jëwriñu liggéey bi donte moom la sëriñ sii di fab liggéey bi teg ko ci loxom moom it daa am jëwriñam mu fab liggéey bi teg ko ci loxom te kooku mooy borom Kajoor di sëriñ Abdou Lakram Mbacke moom Cheikh Abdou Lahad nu di ko ñaanal nag yàlla mi nga xam ne moo mën a sàmm yàlla ko yàlla sàmm yàlla mi nga xam ne mooy àggale nit fam jëm yàlla ko àggale fam jëm yàlla mi nga xam ne mooy musal ndog nit ci lépp yàlla ko musal ci mboolem ndog yi sëriñ bi bu la dara dog bu la dara dab na nga àgg fa nga jëm te àndal yóbbaale mbooloo mi sëriñ Sidi ne mi ngi nuyu nag sunu mbokk yi nga xam ne ñooy safoo si tey dawaloo tey soo amee lu ñëpp soxla yàlla def ko ci sa gox danga koy suturaal sutura si nag paasewul li sëriñ bi yàgg a wax ndaje murit sandarma wuti ca dara su ci ñëwee rek rax na kon nag yéen safoor si yaram leen sëriñ bi te xam ni le tegu ci kawam bari na yàlla jox nu ko nan ko sakkanal ni nu koy sakkale nag mooy lii nga xamante ni su jógee ñëpp xam ni jóg na yéen ñi yoroo tey yéen a ko mën a dimbali sëriñ bi nag ren dafa am lu mu ko wax boo dugalatee sandarma yi bàyyi nag sandarma yi ak tefos ku def yoon kenn du la tudd ku deful yoon yaag sandarma yi loolu nag kon yéen tefos na ngeen ci góorgóorlu bu baax ñi ngi joxe départ
oto sëriñ bi mooy jiitu camion yi topp ci oto yu ndaw yi topp ci puusa mbaari topp ci ba Tuuba ba xel koom ci kartalu yàlla noonu lañ ko organisé ku double nag yaa tooñ sa bopp ku def leneen yaa tooñ sa bopp ñiy toog ci kaw nañu xam ne àll bi bari nay garab camion nag boo toogee ca kaw moomatoo sa bopp tey nag li ñuy ñaan di ko ñaanal sëriñ bi lii nga xam ne moom la ko xalifaam sant nu dem ak jàmm ñëw ci jàmm kon nag ñuy toog ci kaw nañu dimbali seen bopp dimbali sëriñ bi dimbali ñi nga xam ne seeni kilifa leen yabal kilifa nag yabal la ba nopp nga def feles motaar jiitu motaar topp ci di leen jaay réew de leneen ba leneen lépp loo xam ne sëñ Tuubaa ñaan na ko ci ku koy liggéeyal muy ak njëggal ak kawe ak xéwal yàlla nañu dajeeg moom ñi ngi gërëm mbokk yëpp nag mboolem kër yi ñëw nañ fi njabootu sëñ Ablaat gépp góor jigéen sët yi ñëpp ñëw nañ ànd koog liggéey bi ba liggéey bi nee na da koo tiim rek kon sant na gërëm na nga xam ne sëñ Tuubaa nag moom mu wax ne wallahu yansuruni wal xalbu tatbaxuni fil barri wal bahri saa nag bila darari nee na nit ñi amuñu sago ci sëñ Tuubaa moomuñu seen bopp ndax yàlla moo ko boole nit ñi kon nag képp koo xam ne fu nu wooteele sëriñ bi nga wuy si xamal yaa nga bokk ci njabootu sëñ Tuubaa te sëñ Tuubaa nag moo waxal bopp ne awma lor njariñ képp la am kon ku la ci woo jëme ne la ca sa njariñ jërë ngeen jëf yàlla nañ ko teewaat na gën a déwén kenn bañ a manqué mu ne sëñ bi ne ñëpp maase nangu ñaan waaye ñu xam ne sëñ Amsatu nee na kàddu yi ñuy wax yëpp nag magam jëwriñam dafay ñëwoon démb te ku ne xam ne ne ku aw sarihatu te aw xaqiqa la ku leeri mbir la moom du xiili xaala di wax ca kaw di wax ca suuf kay leeral kooku ku baax te kit ku baax lay toogal mësula jëw nit te bëggul ku jëw fi moom ku jëw fi moom su ko yëgee nga dal na xiim cërum ngëneelam ba ko yàlla jagleel galay tibal nun ñi ko yàlla booleel sax ci liggéey yàlla Bienvenue sur la chaîne YouTube Belel TV dal leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube Belel TV di chaîne bi jug ngir l'islam ak liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul daw leen gaaw abonné te partagé ndax nag chaîne bi njëriñ rek la dañ kumpa jeex na ak Belel TV di chaîne bi jug ngir liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul wa bi khati yusi